bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki groupe Minhaju Sunnatu Nabawiyya 1 2 3 ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaan yaa tawfiq fi dunya wal axira, di leen baal àq di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di santaat borom bi bu baax mi nga xamante ne moo ñu may ñu fekkewaat suñu jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ci fukki fan ak juróom yu nekk tombe bisub alxames, muy seen émission thème de la semaine nga xam ne ñu ngi ciy ànd ak Seyda Fatima Lo bu Touba. mu doon émission bu am solo boo xamante ni macha allah bari na ay njëriñ lool yoo xamante ni dañ ko ci jële incha allah tey émission bi ñëwaat na indi beneen thème bu am solo pour waxtaan ci ak yéen. muy toll nañ ci période vacances, comme niñ ko miinee Sénégal bu école tëjee vacances day jot. am na ci ñoo xamante ne dañuy jël seeni doom ngir daw ay responsabilité jox ko ay nit leen dama leen may vacances yi ci ñoom. mu doon charge bu métti boo xamante ne ñañu yóbbu seeni doom xëy na métti na ci ñoom mais mënuñoo wax ndax jamono ji kenn ku ne xam na naqari gi mu naqari. su ko defee mu doon loo xamante ni daf day diis lool ci ñoom booleeg seenu njaboot duñ ko àttan. loolu nekk benn mbir mu métti. beneen bi tamit mooy nga jël sa doom di ko yóbbu ni ko mu dem vacances ji fa nga ko yóbbu xooloo fa nga ko yóbbu situation yi fa nekk, maanaam nañuy dunde ak jikko yi nga xamante ni sa doom bu fa demee mën na ko faa jëlee mu doon ay jikko yoo xamante ni bokkul ak jikko yi nga ko yaree. ndax mën nga koo yar ci diine yar ko ba sonn ci alxuraan ak sunna, mu dem ca ñoo xamante ni méngoowuñu ak loolu ko defee mu am fa yeneen jikko yoo xam bu ñëwee danga am la naqari lool, waajur yu bari duñu seetlu loolu wala ak yeneen. kon incha allah tey ci thème boobu la ñu Seyda Fatima Lo fas yéene waxtaanal. kon Seyda tafaddali mashkura. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. bokki jullit yi ñoo dellusiwaat ak yéen di jël nuyoo bi yépp di ko teg ci loxo Seyda Mariam, macha allah mu daal di ñu koy jàllale ci mboolem kilifa yi nekk ci groupe bi, ci mboolem soxna yi tedd yi nekk ci groupe bi, waaye di ko yóbbante li nga xam ne moom la ñu jàll muy baalante àq ji di feet gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko doon bégalal jaamam ñi. yàlla suñu boroom jéggal ñu, waaye ñu ngi ñaan ngeen jéggal ñu, jéggal nañ leen, yal nañu yàlla boroom bi boole jéggal te fekk loo ñu ko ay ati at te lu ñu ci dund rek suñu boroom subhanahu wa taala nangul ñu jaamu yàlla gi, fayal ñu boppam, jubalal ñu, barkeelal ñu yaa rabbi. masha allah ci ñaanal Seyda Fatima Lo bu Dakar, yal na ko yàlla dolle saafara, yal na yàlla seral yaramam, lépp lu cay métti yal na ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala seral ba du yëg dara. Seyda yal na la yàlla dolli wér ba nga ñëwaat ci mission bi. wax dëgg yàlla soxla woon nañ la lool, weetuñu ndax lépp rek yal na ko yàlla def muy doon faxasi bàkkaar ak dund goo xam ne day ànd ak wér gu yaram ak gudd fan gu yaatu. jërëjëf ñu daal di ñëw nag ci soxna Mariam Seyda ci thème bu am solo bii mu indi. ñu daal ciy dugg tuuti wax ci suñu xalaat, xam naa dafa guddi nag ci heure biñ ko commencé ba tax na dinañ ko gàttal, waaye bu fekkente ne xool nañ te fekk jeexul ñu continué waat ko ci yeneen anam insha allah. kon mbokki jullit yi ñu ñëwoon ci thème bi nga xam ne dafa ñëw ci waxtoom, ñëpp a ngi ci biir insha allah. thème bi nag jëm ci njaboot gi am fu ñu nekkoon muy carrière année scolaire, école bi tëj, ñii di ñibbi ci seeni waajur, ñii ñu waajal leen ñu dem vacances, ñii ñu bàyyi leen ci kër yi,
ñii ñu ordonné leen mbedd yi. mbokk yi ñu bari lool li ñuy seet te xam ne njaboot gi responsabilité la kenn ku nekk ci ñun. ku ko yàlla jox ku nekk daf la ko dénk ngir ëllëg bu la laajee nga wax ko naka nga leen yore woon ci àdduna, lan nga nekke woon ak ñoom. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. question la boo xam ne des na ko répondre ala kulli xaal. te defe naa ne nit jëfu fi lu raw jubal ci sa njaboot ak teg leen ci yoonu ihdina siratal mustaqim. mbokki vacances ci yàggul, année scolaire bi tamit ci yàggul, waaye bu ñu ko dundee ne xale bi nga xam ne yow yaa ko jur di ko bàyyi muy dem école wala nga yóbbu ko daara ja mu nekk ki nga xam ne jàng na alxuraan ba pare ndax moo war a njëkk ci dënn bi, kooku boo ko commencé tàggat ci jëmmi alxuraan ak sunna, xale boobu yi bu jeexalee alxuraan ba ñibbi siwaat war a dugg nag ci école yi, lu jikko ya ñaaw ñaaw, lu mu tëradi ci école ya, lu ñu ñàkk ab yar, da nga gis na xale bi alxuraan jiitu ci dënnam ak ki ko jàngul bokkuñ. kon parent bi bu yàlla dogalee xale bi judd mata dal jàng, mu dalal ko alxuraan, fexe ba dënn ba fees dell ak alxuraan, kooku dañuy am ci moom yaakaar ne dëng lu mu dëng rek sax day jubbantiku. waaye lu jikko bëgg a roof day barastiku, ndax la nekk ci dënn baa tax. mu nekk lu am solo lu waajur war a bàyyi xel. mbokk yi bu loolu jàllee nga xam ne moom la ñu am ci la ñuy dund, moom la ñu am yaakaar it ci suñu doom ju ko am, nekk ca biir dënn ba saa su nekk nga war ko di ko tàggat. da ngay gis ne xale bu génn ci daara ay waajuram defe ne mokkal ga bu dëkkoowul ak moom rek mokkal na alxuraan, fexe naa ba sama doom mokkal na alxuraan. lu ko mokkal danga war a fexe ak say jéego ba mu dëkk ak moom. alxuraan dëkkoo rek mooy tax mu dëkk ak yow, soo bàyyee mu dem, te loola du am njariñ. nit ki bu jàngee alxuraan ba pare nga sonn ca ak njàng mu mën di teg ci kawam rek doxul, alxuraan rek fay dox. alxuraan rek mooy li nga xam ne day dem ak yow fii ci àdduna di dem ak yow ilal jannatal firdaws, yóbbu la fu kawe fu la benn jàng dul yóbbu, fu la benn làkk dul yóbbu lu dul làkk boobu. mooy ki nga xamante ne bii moo mën a teral nit ci ay fan wala benn bis. nit toog di ko liggéey juróom benni at, benn bis ñëw lam liggéey lépp jëmmi alxuraan, nekk ci xale mu def ci jaar boo xamante ne bi concours boo xam ne la muy dajale ca bis boobee ñu koy décorer def ko, te dund fukki at sax mënu koo am. kooku mu alxuraan moo koy def. mooy xëy rek nga tari ko gañe ca, mu teral la teraangay àdduna ji ngay wër lépp yow ak say waajur. loolu alxuraan rek ko man, waaye amul leneen lu ko man ci kaw suuf. kon mbokk yi yar ba cay des rek jar na def ko, surtout suñu jamono ji ñu toll. kon buñ demee ba école tëj, sa doom doon jàng franco arabe wala mu jàng français kese, ngal la waay bu vacances jot nga daan ne naa ko yóbbu na kër bàjjanam, wala naa ko yóbbu kër maamam, wala naa ko yóbbu sama kër benn xarit, ndax yee vacances la woon dama bëgg a noppalu, man tamit am ñu ma dem ak am nu ma defe. su ngeen njaboot kenn du ko yor di noppalu, diire suñu borom subhanahu wa taala tegu leen ci yoon wi nga xam ne moom lañ bëgg nga màggale. ndaxte yar bi nekkul lu yomb. li nga ko yare ci sa biir kër foofee nga koy yóbbu, mën naa am jikko yum fay jële yoo xam ne bu ñibbisee vacances da nga rëcc loo ko fa doon yóbboo. ndax lan? fa mu jëm jikko yee ab yar amu fa. la nga ca jotoon a yarakus néew buy ñëw day deñ. am na jëmmi kër yoo xam ne mel nañ noonu. ndax kañuy fekki moom nekkul koo xam ne ku mën a saytu ay doomam la, ku mën a saytu njabootam la, ku leen mën a topp la, ku xam lan la njaboot war a def, ku war a teg ay xale ci ihdina siratal mustaqim. nekkul yarkat bu mag ba, ñu sàggan lañ, bokkuñu lu ñuy dund. yooyu yëpp mën na cee nekk. kon mbokk yi, fi ngay yóbbu sa doom amal yaakaar ca foofu ba pare da ko bàyyi mu dem. neeneen ki nga dénk sa doom, yow buñ la laajee sa doom nu muy mel ëllëg mooy ki ko yor.
kon kiñ koy jox boo bëggul jikko ya bu ko dénk waaye jikkoy vacances dafa gàtt te xale day fëkk te am na période bu muy toll lu mu fëkk day defee ne dëgg la pour nga dindi ko ci moom du yomb ndax génération la fa fekk li génération di def ci xale bokkul ak yow mi nga xam ne yow yaa ko mag li muy déggee ci yow moo tax dañ naan jigéen moroomu jigéenam rek moo ko mën a changer loolu lu am la ndax fa muy waxe ñoom ñaar a koy dund ku ne am na ca yëg-yëg ba ci sa moroom di yëg kon mbokk yi ñu bàyyi xel ci ñooñi nga xam ne bu vacances ñëwee dañ koy yàkkamti ba daal di ëmbi bagage yi duñu xool sax fa ñuy wàccee xale ba yan jikko yoon la ñuy dund yan mbir mooy nekk ca kër ga yoo xam ne méngoo na ak li ma def ci sama doom te bañ mu deñ te macha allah yàqukaay yi bari na li koy waral bari na yomb na lool ñi yàqu te ne ci biir kër yi tamit nee naa leen te kilifa yilif leen bari na waaye duñ leen xam kon bu demoon tey ji di fanaan ca néeg boobee lañ nekke kenn visite leen nekkuñu ko xam da leen a topp di leen surveiller yarkat boobu moom bëccëg jotee rek fu waay génnu daal pour moom kenn defu dara fekk am na nag lu xale yi yor léegi muy kele yi ci biir nga xam lañ koy dundal seen bopp di ko nëbb seeni waajur muy jikko yi nga xam ne daa nëbb bu ci sa doom cof nag yow mi nga xam ne yow da nga daa saytu sa njaboot bu ñëwee da nga koy xam kon bàyyi leen xel njaboot gi moom la ñu am macha allah bu ñu demee ci ki nga xam ne moom dafa jël njabootam vacances jot mu wutal leen benn jànkatu alxuraan boo xam ne akub tabloom buñ nelawee ci suba gi ba doyal ginnaaw tàkkusaan wala tisbaar ba tàkkusaan ba timis jàng nañ lii alxuraan lii ñu jàngee ko li nga xam ne fi lañ yem ci seeni classe wala muy fajar 7 heures kooka ñëw ñu jàng alxuraan ba mu jeex ñu ngi ci vacances yi ku yemoon ci juzu amma ñu fexe nga jeexal tabaraka kooku vacances am réussir na waaye ay waajuram la ko jaral ndaxte loola mooy li leen di téye temps boobu moo leen di may expérience bu dolleeku wala école ubbi ndax ka war a def classe ba nga xam ne amma la yemoon ñëw mokkal tabaraka te war koo def ci biir année scolaire bii ñu ubbiwaat kooku alxuraan moom du ci am benn problème teggil nañ ko ay waajuram ndax lan ut nañ ko jàngal ba mën na ko ca biir vacances yi te teewu koy vacances kooku moom la vacances réussir ci moom macha allah ki nga xamante ne bii dafa jël ak njabootam macha allah ne ginnaaw vacances lañ nekk nañ noppalu ndax kooku dina bokk ak ki nga xam ne seeni waajur ut nañ ku leen defal dolleeku boo xamante ne buñ école ba ubbee ñoom duñ ko yem ak kenn rawante boo gis nag ci biir élèves yi yooyu da cee bokk dañoo rawante ci waajur yi waajur lu am solo la ci nit da ngay gis sa xale boo xam ne man sama yaay moom wala sama papa dafa bëgg jàngal rek waaye boo gisee ne yaay ja da ko war a woo ba mu ñëw mu xamal ko ne ko sa papa jàng na ba pare yow rek la bëggal lu baax jàngal jooju am na heure boo xam ne bu ko paasee yow duutoo jàng ndax ñun ñii di seeni yaay tey kenn ku nekk yaa ngi jooy ci sa xol lu tax mokkaloo alxuraan yaa ngi jéem sa xel occupé na yaa ngi ca njaboot ga yaa ngi ca yar ba responsabilité yi bari na ba mënatoo def noonu waaye da ngay rayante ne man sama doom ju ma am ci kaw fas naa yéene dina mokkal alxuraan dina nekk jàngkat boo xamante ne bi maa koy saytu sama bopp sëriñ bi mënul lu dul financé baay bi waaye saytu moom ak jël xale bi teg ko ci condition yi koy jàngalo loolu yaay moo koy def booy xool sa xale bi ci yaay foofu moom la ci gën a ragal ndax su ne jàngil mooy toog ak moom ñaata heure papa ji nga xam ne day liggéey bureau di wàcc 7 heures ci guddi xëy 7 heures kooku bu ne dinaa saytu xale bi jàng ak lu mu ko utal oustaz bu yaay ji takkuwul doon yarkat bu mag xam boppam xam fu njabootam jëm duñu tekki leen am ko du tax nga mokkal ko kon mbokki soxna yi bu ñu amee ci waajur yi nga xam ne dawuñu seen responsabilité nañ leen jël lii si ñu wàll ci biir kër gi ñu di ko gérer te ku gérer sa njaboot ba mu baax ñëpp bokk koog yow waaye boo gérer wu sa njaboot ba safaan ba nekk ñëpp bàyyi koog yow balaa ñu ne suñu doom daa baax waaye sa rek lañ lay wax kaay jël sa doom ci sa nangam bi sa
sa rek lañ lay jox waaye sunu moom day fekk na baax na te da ngay gis sa góor goo xamante ne am naa nit njaboot sàggane ko lool jigéen ji takku sëram di reyante di def ba yar njabootam teg leen ci wenn yoon jënd këram jàngal leen alxuraan ñu màgg dekk ci franco yi ba gañe ci ay diplôme yu kawe gis nga góor gi mu ñëwaat day yomb ndax ay doomam nga yor yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo leen ko may doom yu góor yooyee ñooy ñëw toog di waxtaana yow duñ bëgg lu du seen baay mooy toog ci sa wet kon mbokk yi nañ leen bàyyi xel bu ñu amee ci góor guy dimbali jigéen boo ko bëggee rek dimbali ko ci njabootam jigéen boo ko bëggee del xool njabootam fañ leen di fayale yére ya ñuy sol dund ga bañ a manqué ñu bañ a jaaxle dépense lépp luy wàllu njàng nga taxaw ci kooku moo dawul ay responsabilité waaye yal na ko yàlla taseeleeg muñkat bu mag moom it bu mën a gérer ci biir kër gi ba li mu financé ci biir kër gi dina gis ci loxo yi dëgër yu mu ko teg yoo xam ne saa bu ñëwee gis résultat bi ñoo ñaa ngay vacances couple boobu leen yàlla may suturas àdduna ak sos àllaaxira te barkeelal leen te bari leen waaye ki nga xam ne nag moom dafa sàggan ci ay njabootam te see góor gu daw responsabilité am subhanallah yooyu gone ndeysaan nañu yàlla jéggal dañuy mel na rek ñoo xam ne tekki wuñ leen te fekk ca waajur yàlla ndax nag yàlla dafa bëgg sabablu ak wakkirlu da ngay sabablu ci sa doom ba pare daal di wakkirlu ci suñ borom du caagee ne liggéeyu ndey lay doon bu muy def ci baay ak yooyu yëpp am na mais sabablul nag ci suñ borom jógal wakkirlu ne man sama doom ji su ma xëyee maa ngi ci koy sang bam set wicc solo ko yëre yi set defar kër gi ba mu set teg ko mu ndékki ci ndékkin bu set xool yaramam bu tàngee ma seet la ma ca war a def incha allah waree dem ci baayam ma woo ko wax ko ci dal ci kaddu gu neex gu sedd bu ko xamal ne ñu bokk lépp bu tasee ku daw responsabilité day xam fa ngay waxe waaye bu koo tasee ko xam dafa daw responsabilité am nag wakiirlul ci borom bi nag ndax moom nga wakiirlu sax waaye wakiirlul sabablul booy sabablu yàlla di la ko may nga daal di góorgóorlu nag ba am siro boobee jox sa doom kooko boom ku góor ki daw responsabilité boppam la koy def ndax mënoo koo rey mënoo koo génne mënoo koo toroxal ndax yaruñu la ci loolu mënoo ñaan baat waaye nañuy jéem ci njaboot gi ñuy bàyyi ëllëg ba suñ leen bàyyee duñu jaaxle ñu baree ngi ci mbedd yi waajur yu ñàkk am yitte ci ñoom bari na ci luñ leen teg waajur yi daw responsabilité ba teguñu leen ci école yi joxul ñu leen ñuy lekk ba suur naanuñu ba màndi nekk ci mbedd yi di jël luñ moomul di fanaan fu ñu warta fanaan di dem foo xamante ne bii seen yaay du ca mën a wax dara ndax lañ koy indil ndax ñàkk ndax daw responsabilité góor a ngi fii takk soxna deuxième daamam na mott dem tukki wacc ko ak ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen bi muy dem bu jigéen bi la wasin ba am ay 3 mois ba muy ñëw xale bi am na 9 ans seet leen loolu ku jigéen ki àbb naa àbbi kër ba sonn ba borom kër bi ñibbi si waat def retour àndaat ak deuxième dame bi ñëw di ko wër man ko fekk ci kër guñ àbb njaboot doom ju jigéen joojee ca raxoon dadaa fóoti ngir di am lu mu lekk bu jëlaan ñaar ñu góor ñi di leen ci garabu dëkkandoo bi mu di ko xoolal jigéen ji ndeysaan du xam nu mu koy def mujj mu dem yëkkati ko may koy dëkkandoo tey xale boobu mi ngi ca biir dëkkandoo yi te benn doom bu jigéen boobu la ñu am dëkkandoo yee ko yor doom ya màgg nañ tey jii ba seen baay ñibbisi ba magam ju góor yëkkati kër teg ko ca waaye dana ko bu sab aawa jiituwul ci kër gi doo ko jëm ndax la mu daj ak li ma dégg mu def ko lépp ak li ma daa téléphone ndekete yow yaa ngi ci dëkk bi te tey jii mu jul fenn ma nga nee soxna sa toogaat uuf njabootam mu uufaat ko kam àndaloon it taxul ma nga teewul ma nga toog waaye yàlla noppi na bu yàgg soxna sa taxul woon mu sànni njabootam déedéet da leen daa sang bañ set solal leen yére defal kër gi ba mu set wecc xale ku jigéen ju set jigéen ju nangoo muñ jigéen ju ñafe ba fin ba léegi soo ko gisee ndeysaan jeexaay wa dakaa topp ndax sonn gum sonnoon rek xam ngeen na yor dépense du yëfi góor du yëfi soxna suñ borom cëralewu ko jigéen góor la ko teg mu attan ko
mu yor ko te ñu bari ci góor ñi ñi ngi daw joxe dépense ñi ngi daw responsabilité yi seen fay njàngi doom yi lijjanti wuñ ko ña nga ca mbumbaayu àdduna rek ak luy doxal seen bakkan ñu ne ca jël jigéen ji di ko teg souffrance yooyu ba feebar fekk ko fa mu dee baleen si wala ñoom ñooñi ñu dem ba njaboot ga màgg mu takk laxasaayu yàlla dimbali ko ci njaboot ga ñu màgg yor ko nga deseeg sa gàcce waaye doo ko yëg gàcce àdduna ngay am ak goog àllaaxira kon yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla musal ci góor gi nga xam ne dafa daw ay responsabilité am kooku mooy puus jigéen vacances jot mu jël goneem yépp séddale te fam leen ni sànni ji la ñuy tibb di ko indaaleel day yokk am na ñoo xam ne jigéen ñu dëgër bopp yi ñi nga xam ne ñoom defante la ñuy def ba mu peñe ndax dañ naan seen xalaat mooy ginnaaw ñoo bokk njaboot gi nanguwuleen a faj nanguwuleen a solal nanguwuleen a dëkkal di joxe dépense moo xam en tout cas la dinaa dem uti lu ma am bañ lekk ko waaye moom ay solo ki ay jàng ak yooyu yëpp sama yoon du ci ne na leen ba ci mbedd yi ñoo xam bokk soxna yaa ngi def posen boo xam ne bis bu ñu ko yekk yow kese yaay tiim bool bi waaye doo ko bokk ak kenn lu dul njaboot gi dafa am soxna yoo xam dañoo war a delloo si seen xel bul jël sa doom mukk di ko yóbbu mu ne la yóbbu ko barab sàngam saytu ko bul jël sa doom mukk di ko sànni ci mbedd yi ndax doom nawle la te mooy lamp bi leeral ëllëg sa liggéey sa dund am njariñ lool ci société bi waaye mooy lay indi li dund gu ñàkk njariñ lool ci société bi ndax lan doom ji société bi soxlawuñ ko da ko yàq te yaa ngi fàttaliku tamit ne sa ndénkaanal boroom la kon dañoo war a góorgóorlu ci njaboot gi bu vacances jot rek ku ne bëgg a féex ku ne bëgg a ràcc ku ne bëgg a wëri boo yoree njaboot yàlla suñ borom moo la sosal boppam moo la dijal boppam te loolu yi mu la dije nga di ko jëf ci jëfin bu sell mën na laa indil xéewal yu bari yoo xam ne ci sa misaanu xasanaat yawmal qiyaama mooy li lay jàllale fa nga bëgg a dem loolu tamit mën na laa indil nag safaan ba moo lay jàllale ci safaan ba kon nañ leen fonk njaboot gi buñ leen fonk société bi du dox ndaxte ki jur doom yi mi ngi jëm mag mi ngi am fanweeri at ak ñett wala ñeent fukki at commencé na ko kon kooka bu fekkente ne ñamu yor amuñu exemple suñu màggee mu formé ay magam ba suñu màggee am fuñ sukkandiku di gis ay exemple di ca topp kon société bi day yàqu société bi yàqu na ba pare bu kenn sàggane njaboot yi yàqu na ba pare te li koy yàq mooy yar bi ci boppam moo amul yaratuñ saytootuñ xoolatuñ kan lañ war a àndal xooluñu fu ñu bokk ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñii daw nañ seeni responsabilité ñiñ ko séqal doon nañ ñu dëgër bopp ñoo xam ne doom ju baax ak ju bon lañ yemale bu baaxee yow la baaxal la ñuy wax bu bonee waaye mënuma ko kon nañ leen bàyyi xel bu baax li nga xam ne moo yarub njaboot mbokk yi njaboot gi moo yëngal société bi saaku pomme de terre bu ca benn doom bu nëb nekkee yépp a yàqu ku ko fat sa kër wallaay boo génnoon di ko séddale kenn du la may ma ndax kenn ku nekk soxla woo ko waaye saaku pomme de terre bu ñu garde teg ko fu sedd ràcc ko ba dara du ca sikk ku manqué la dina ñëw ne abal ma wala nga may ma njaboot noonu la mel ci société bi jur doom yomb na jur doom bu la ko yàlla jagleelee yomb na waaye am na ñu koy wut ñoom ba xëy génn àdduna te suñu sañoon am ci benn waaye la tax yàlla xañ leen ko mooy la gën ca ñoom yow mi mu ko mayit nag nga sàggane ko fii ci àdduna bàyyi ko ci li nga xam ne moom mooy li ko neex amul lu muy bañ amoo looy seet amoo dara bépp responsabilité resoo ca dara bàyyi ko rek mu mel ne koo xam ne nii ab baara ñu ne la bu nekk ci mbedd yi sa bopp nga koy def loolu sa digganteeg sa boroom la waaye dama bëgg nag suñu mbokki soxna yi ñoom di geesu di jël seen njaboot yi di ko taf ci seen dënn yi di liggéey di leen defar loo man ci école bu yem boo xam ne gis nga ko sax nga dem 10 te nit ñi fi ne ñi ngi jàppale doomu aadama yi ñi ngi jàppale am na ñenn ci nit ñi boo leen ko diisee ñu jàppale la kon yal nañu yàlla booleek ñi nga xam ne dañuy jaaxle gis ku leen dimbali nit ñi tamit delloo seen xel ci dimbali doomu aadama jël benn xale fayal ko ci daara ba mokkal tuyaaba jooju kenn xamul nu mu toll te moo ne bis bu ne nga yàq loo xamante ne boo ko doon def ci foofu mu nekk ci compte borom bi bu kenn fàtte compte bi mat compte te loo fa def fekk ko fa te boo ko fekkee xeeb ko te mooy li lay dimbali fa nga jëm mën nañoo waajale suñu bopp
ci yar suñu njaboot teg leen ci bonne condition mën nañoo waajale suñu njaboot ci suñuy jikko yi nga xam ne moom lañ yor ci biir kër yi yar bi mi ngi commencé ci seen kër doog a génn ci biti xale ni ko yaayam di dijare bu génnee noonu lay toogee kenn du ko mën a lijjanti kon nañu leen yar suñu bopp ñun mag ñi yaru xoolaat ñun ni ñu mel ku ci yaru alhamdulilah ku ci yaruwul nga xool ne man mi sama jikko yi rafetu bis bu ne ma def loo xam ne ci sama njaboot buñ ko déggee dañ may roy xale des ko yóotu ba mu ñëw nga wax ko mooy kan ak fi mu bokk pare kaf ak moom jox ko la nga xam ne moom la tollool mu dem waaye wax jooju nga ko wax du ko jëf ci saasi de waaye dina dem ba jëmmi jamono mu wàcce ak ci bopp bi xale wax rek la aajowoo waaye nag wax ju set wax ju sell wax ju dal xale setal rek la aajowoo fa muy tëdd set xelam di dal bu xëyee la nga xam ne moom lay ndékkee nga fexe lu mu tuuti tuuti mu am ko defaral ko saagam xamal ko li muy jàng xamal ko lim ko bëggal di koy yedd di saytu fa muy jànge ji waaye doo jël rek sànni ci école yi vacances yi nag ku jël sa doom sànni comme niñ koy sànnee ci école yi dina wuute am na parents yoo xam ne boo leen nee jàkk seen doom da leen a xatal bu ñëwee ci classe bi ba toog da ngay xam ne kii yaayam yàkkamte woon na ba set jot bu mu ne ko acca demal ndax lan ñàkkub yar sonal ko teg ci amul benn mbir boo xamante ne bii bu toogee ci biir kër gi dana ko def loo xam ne du ko mën a wax kon bu yeewoo da naan siiwa mën a cëppi tànkam rek ba mu ne ko ca yoon wax kon mbokk yi ñu delloo si waa suñu xel bu baax a baax a baax te xam ne àdduna amul solo li am solo mooy nga nekk yarkat bu mag tey yar te yàlla tax di muñ te yàlla tax di jëf te yàlla tax gérer sa njaboot te yàlla tax ku daw say responsabilité yi la yàlla jox fii ci àdduna da nga taxawaat ca kanamam ne su ma yëgoon res ko ndax nag ku yàlla jox responsabilité jox na la nag loo àndal kenn mënu koo waat li fi nekk mooy jël sa bopp di ko foye ak sam xel topp sa bànneexu bakkan na des koy not bakkan des koy not ba fa nga bëgg a yegg nga yegg fa ku bàyyi sa bakkan mu di la jiite dana la yeggloo foo xam ne soo yëgoon doo fa def nañ leen bàyyi xel ci vacances yi fi ñuy yóbbu xale yi nañ ko xam yar bi ci kër gi nañ ko yokk nañ leen bàyyi suñuy doom jéem a toog yaral leen suñu bopp ci fi nga leen di yóbbu tamit bu ñu fa dul yokkoo ab yar ne fa ba nga koy tibbi teel sa doom te xam ne yar moo manqué keppaaru yar dem na bu yàgg na ko kenn ku nekk xam ku nekk na ko utaat samp ko ci sa digg kër garab ga di meññi ñu lal ba saa yee teg ca